parce que nous, il paraît que fi lañuy dëkk une semaine avant dañuy dem ci téen bi parce que dañ ci am accès dañuy dem ci téen bi rod ndox buñu gënné diko exposé wa diko jaay nit ñi mais sama classe gi nga xamni ñom jaayante bi mo leni gënal dem rang xam choono magal gi dunduko ñak beek poussière be nga noyiko wa mo waral ñuy jaayante pour dugg ci biir mëna am ci ndoxum téen bi ci sang ci say cadre ma ngi dégg nga nan que nit ñi dañuy jaayaan ndox mi est ce que lolu yoon la wa xam nga yalla dafa mayul ñepp ñu mëna rang ñenn ñi sen état de santé du leen ko may ñenn ñi sen temps du leen ko may légui ñi nga xamné ni nak amuñ temps bi ñi nga xamné ni sen état de santé mayu leen ko ñom ils sont préférés ñu dem jënd ndox pour mu gëna yomb quoi ci ñom et puis ndox mi dafa am xéewal bu bari bu ci nekk bo xamné ni danaka ñu bari xamuñu ko dal motax bo xolé dal gis nga mbolo mi fi dajé gis nga nim tollu du hasard dal da du nen dal suñu mam ju tedd ji mom mi nga xamné motax ñun kenn nototuñu mom mi nga xamné moñu liwo suñu yaakaay te Allah Serigne Touba mom mi nga xamné képp ku nekk ci aduna tay mom motax donc da nga bëgg melni mom mënu ñoo melni mom sax parce que mom leneen la waaw lool rek mo taxon ñu ñëw fi pour barkel dal ginnaw bañ la nuyo dañu sellu ci magal programme ñu bari dañuy ñu koy waxate dañuy changer sen tour tuddé sen bop mam jaara té ay fat lañ tuddu ay ami no jangété lolu xet gumbité donc ma waral lolu wa mam jaara mom ñi ko tuddu ñu ngi ci paroxane gi di jang wa lepp rak xir la rek mourid mom xam nga dafa xir waye magal gi mom magal gu neex la go xamni tuwat fa kala ñu ngi sant yalla suñu borom bi baax di sant mustafa seigne mustafa basir bu baaxa baax yalla may ko gudd fan nga and ak wet ñu yag fe ñew di ko ziar ci katan suñu borom magal gi magal gudd ki yalla na dak magal gu ñew gu ne yalla na dak gagal sek ñu ngi leen di ñaanal yeen ñi ñew it di ñew di def reportage ñu ngi leen di sant di leen gëreum di leen ñaanal yalla gudd fan ak wet man awala tuddu no gisee ñi nga xamantene bu ñewé ci magal gi dañuy changer sen tour yi tuddu mam jaar ah lool mom baaxul mom ndax te ni nga xamantene sa papa mom non la tuddé mom wax deug yalla am nga wara jël tour bobu xamné non la sa papa tuddé waye sans tour mom lool baaxul mom man bu no yow do ko def man duma def lool est ce jappé wono lool xër la wala bëgg soxna jaar ah lool dama yaakaane mom ngi sala rek waye mom du bëgg soxna jaar